immeuble Kébé te vraiment instant yi xamuñu fu ñu koy yóbbu est-ce que mun nga ñu dimbale jëlal ñu ko moom Bougane Gueye Dany déggu leen nu mu ci taqee de moom Bougane Gueye Dany ne ko amul benn problème na ñëw ma jox ko appartement mooy appartement yooyu nekk ginnaaw seen tii Adji Sarr ñëw dëkk fu ko Bougane Gueye Dany jox appartement mu dëkk fi ak ay garde kooram ak ki koy toggal waaye lu garaaw moo fa am cëy kër googu tàkk na jëppet lépp mi ngi ci audio ya Bougane Gueye Dany dafa tëddee Adji Raby Sarr da ko fa tëddee da ko laal Bougane Gueye Dany daa tëddee Adji Sarr ca appartement ba ma nga ca audio ya te dinañ teg audio yi di ngeen dégg xam nga di ngeen di dégg Bougane Gueye Dany dafa tëddee Adji Sarr moo njëkk a laal Adji Sarr ca appartement ba Bougane Gueye Dany dafa tëddee Adji Sarr daf ko laal wallahi billahi wa taalaahi da koo tëddee moom Bougane Gueye Dany moo leen abal appartement ba Adji Sarr nekk fa ñetti élément bib yi ak toggkatam Bougane Gueye Dany ñëw na fa di fa seet si Adji Sarr di dem di ñëw dugg na ci néeg boobu tëddee fa Adji Sarr bàyyee ko 500 000 francs CFA may ko 500 000 francs CFA Bougane Gueye Dany tëddee na Adji Sarr je le dis haut et fort bàyyee ko 500 000 francs CFA affaire ba nag yëngu élément bibi woo gaa yi nekk ci kaw ne leen nañ fi jële kii ñu ne lu tax ñu ne Bougane Gueye Dany da koo tëddee benn yoon nag la ko jot a tëddee Bougane Gueye Dany tëddee na Adji Sarr laal na Adji Sarr time na Adji Sarr ñu woo Mamour Diallo mu jël Adji Sarr kër Bougane Gueye Dany foo ko Bougane Gueye Dany abaloon appartement ñu ne ko fa danget jël yóbbu ko ci la ko Mamour Diallo wutal appartement ca Ngor Almadi virage Ngor Almadi lu waral ñu jëlee ko kër Bougane Gueye Dany bi mu abale woon parce que Bougane Gueye Dany dafa laal Adji Sarr foofu noonu garde yi yëg ko gis ko naan di te bu ma toogee fii nga jël ab xale ñëw dugg ne danga koy seet si toog fa yàgg fa ngeen toog ñu dégg ay affaire dofuñu boobu Bougane Gueye Dany ngi ci kaw Adji Sarr di ko tëddee ñu def tekk ñoom xam lu ñu xam ba ñu Bougane ba mu génnee buñ toogaatoon mu def ko yoonu tool chaque jour kon da koy tëddee ci lañu woote lu mu gën a gaawee les autorités étatiques ne Bougane tëddee na Adji Sarr boo lañ ko fi jëlewul dina ko def jouer sexuel am ci lañ rocce Adji Sarr foofu noonu ñu woo Mamour Diallo